asalaamaaleykum mbokk yi tey nag ñi ngi fii ci marchand ambulant yi ngir gën leen a soññ ci nafar alxuraanul karim marchand ambulant di liggéey boo xam ni ñi ëpp ñu jóge ci daara ji liggéey boobu la ñuy jëf ndax moom loo yor lu mu néew mën nga koo tàmbali muy liggéey boo xam ne nag dafa soxla muñ ak góorgóorlu ak am jom te bañ a yàkkamti dara ndax bari na ñooy gis tey di leen ñee ci wàllum wërsëg fii lañ tàmbalee muy marchand ambulant tey nag dama leen a indiloon benn jongante ci alxuraanul karim kenn ku nekk damay yëkkati benn kaamil jox la ko di wax ay aaya ci alxuraanul karim ñoom ñu koy profité di ko génnee képp ko njëkk a génnee am nga benn poñ ku njëkk a am ñetti poñ di nga gagné 15000 francs CFA ki jël deuxième daal di am 10000 francs CFA. kon nag gannaaw ba ñu jàppoo ndax alxuraanul karim ngir nga mën koo laal faaw nga làpp jox naa leen kenn ku nekk kaamil seetaan leen mbokk yi jongante bi. soo ko seetaanee vidéo bi neex la bul fàtte aimer vidéo bi da nga partagé ko da nga bàyyil ñu commentaire ci commentaire yi jërë ngeen jëf mbokk yi. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا يا يحيى خذ الكتاب جل في قال مقاف ونلكي يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا ما شاء الله كي أمنا بين بوين كي أمنا بين بوين أمنا بين بوين أمنا بين بوين نو تدو عمر أمنا بين بوين أجا نو رغا يخ كي جامنا بين بوين بار أجا تجال لين ين ñep تجال لين أجا ñu dem ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض ألف لام ما شاء الله جلكو مولي خار مجل ما شاء الله أمنا ñaari poñ benn bu ko amee bu amee benn day jël première am 15000 yéen ñi ci des ma boole leen 10000 yi dégg nga kon leer na aca force waa suwaay tëjal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ما شاء الله أجا جلغو ما شاء الله جلغو أمسا 15000 نجي yàlla barkeel macha allah aca kon yéen ñi si def ñëpp ku ne am na benn kaamil bokk leen 10 000 ku nekk 2500 yéen ñi si def